lapinco ay moom dajji nga ma tey lii baat bi mosuma koo dégg wutub liggéey ci journal lii tey laa ko yow ak sa fi ngay wut liggéey ci journal bi Baye Diop ça se voit que train bi ak heure bi da la fee bàyyi léegi Sénégal wutub liggéey moo gën a yomb fii u ci Caaroy u là-bas ok combien de tablettes d'œufs 12 14 ok actuellement j'ai 11 tablettes 11 fukk ak benn ci tablette yi nen moom laa yor 11 ok Thiaroye-sur-Mer côté de la ok tout de suite ok mat na jërëjëf ok jërëjëf gis nga ca Thiaroye-sur-Mer la ma léegi kii nii fukki tablette ak juróom nee naa la gis nga réew mi danoo war di bañ bàyyi di sàcc yi fi jàmbur train express mii ngay dégg ci gaawaay bi xëdal gi fat-fat gi waaw koo kii ci man mii lan ko sàcce danoo dégg man ma naan Baye Express ëf dëgg la Baye Express ëf maanaam Baye ca nen yu gaaw ya dëgg la niw ma nag maay nen mais dama ni Baye ca nen yu gaaw ya maanaam yóbbu nen yu gaaw ya heure ba nga ko soxlaa waxtu ba nga ko soxlaa ci laa la koy joxe te dara du ca manqué dëgg la moom ndax de gis na ma jam ñaajo ba ñuy liggéey ba centre Abdou Diouf moom yi waaw bis ba mu amee première conférence gan ña daje fa cuisinier ya fa nekkoon te war di omelette nen maa nga ca Colobane toog man maa nga ca Colobane toog foofu la ñuy may woo di commande la ñuy commande may toll ca Colobane naan cas nen naan xër ñoom ñuy copté ci jam ñaajo ay Baye da nga yor sa journal di défilé Baye ki mere na ma